Zunurayni yaay boroomi metel ñaari kaala yaa leerug dem ba gàggu tey nga yanu Seydi doy nga noo Baay Sidi Thiaw laay sa kuréel gee fi raw na seen si karay jaayu looras sa metel gi amul geneen gu ni mel Seydi doy nga noo Baay Sidi Thiaw ku la waayoo nga mat ka waay ku la seddoo nga doy këmbër su ko looyoon mu daan na lay wane ndam Seydi doy nga noo bismillaahi ma buurati jëm marsiyaal fi Seydi mu ndaw fekki baay ba dem ca magam ñooy njabootu Seydi Imaam naaru góori xel yi danoo ron ci kursu ngir bëgg a jël kub si bàkk Seydi mu ndaw maa ngi déglu moo fu nu jëm naaru góoru xel wi ci man nu si géeji way fi man marsiyaal fi doomi ma njoon gor sa dem na dun bi lëndëm Baay Sidi Thiaw laay addinaa ko bon mono wor damee yawatiñ yaa gaa yu baax yi xam na ko moo tax ñu war ko mox lu mu am nan torox lu ñaan ki nu moom xeewala nga neel ya fa moom nan ko def ci Seydi ma dem fekki maam ja Seydi Imaam laylatul arbaa yi la dem ciw safar li mub kaafin xaama xatta sin la dëppool yal na yàlla ful ngërëmam xawsu diina jooru na fii weeru diina suuxi na fii mbër ma dem na njàqaream ëllu laay ñëppa wedam Baay Sidi Thiaw laay daana wax ni medd mu duuf xaji ak nu suur di ko biiw moo di àdduna ku meloom nañ ko maytu mox lu mu am daana wax ni lépp lu baax nan ko jëfte maytu lu bon nañ bëggante tey dimbale maytu waane ndaxte mu yam Baay Sidi Thiaw laay nit ku baax la ñépp a ko xam nit ku jub la waaju mu buus diine ji nga doon woyofal moo di gaynde mat na imaam Baay Sidi Thiaw laay am na diine moo di kamaal ngëm nga mat la sell na jëf ay waxam lu néew la du wor pas-pasam baraw na jëfam Baay Sidi Thiaw laay moo dundal guyug ndingala ñuy ziyaare ak di fa ñaan jàmm sax ci biir Sénégal yal na yàlla fay ko jëfam Baay Sidi Thiaw laay xuntumee ca ngor la dundal waa ngorog wakaam di fa dem doomi ngor ya sedd na lii kuy julit rafet lu jëfam Baay Sidi Thiaw laay moo fi njëkk def appel tax ba réew mi xam appel bii di appel mu Baay laay wan na réew ker ba Seydina nelewee kuy ministre wax nga ni nañ ak Yoof ca mbir ma fa xew nan ko jaale séere jëfam nguur gi wax ni kuy góornoor mbaa service bu nguur gi yilif nang fa dem te jaale ko moom ngir na ngeen fa séere jëfam kuy sëriñ ci biir Sénégal ñëw na mbaa mu yónni ndawam ñaan fa ñaan yu rëy di ko jaal alxasan na xarlu demam Baay Sidi Thiaw laay mbokk yépp daal di taxaw luy jaraaf ci xeetu lebu ak imaam yi ñépp fa teew képp a kenn seede jëfam Seydina Isaa nu ngi ñaan yàlla dolli ay ngërëmam Seydina Isaa nu ngi ñaan yàlla dolli ay ngërëmam Seydina Isaa nu ngi ñaan yàlla dolli ay ngërëmam Baay Seydi Thiaw nu ngi ñaan yàlla dolli ay ngërëmam le 29 safar mooy ñaanu Baay Sidi Thiaw laay nekk 3e xalifa Seydina Limaamul Mahdil Muntazar ci ndokkale taawam di yaa Seynabu Laay ak soxna Sadio Laay waaye di ci ndokkale sunu xarit di Mambay Laay sunu xarit Seydina Diop ak Iba Fay ñu ngi leen di ndokkale ak mboolem njabootu Seydina Limaamu gi yëpp di ko yëgal mboolem jullit ñëpp parce que ñëpp bàyyi ko laaj